war a jël ci yaayam fii la ñu ñëw sa jikko ji nga jëlee fee nekk fa teg fii te góor bi nag da ko yemale fii si buntu kër gi yemale ko fa léegi loolu baax na la wax nga am fulaak fayda jigéen ñi am fulaak fayda sama nawle laa nekk fii si kër gi salaamaaleykum asalaamaaleykum مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على at kii daal yow la ko la nga laaj nii la bul wax loolu di kii toroxal naa ko ñaari yoon sama biir kër gi lu mu defati ñëw na fi di wër jànq ci gëm ndar kàmm sol yëre yu bon yoo xamante ni paa yëpp siñ ci beneen jour bi mu ñëwaat fi di mbaraan paa yi ba mbaraan dof ba bay mbaraan dof si waaw waaw di mbaraan Moussa dof moomu Moussa dof mi nga xamante ne dafa raakaay moom la nga ragal ñëw na fi di ko mbaraan kii dama ragal am na problème bopp de kii waaw xanaa xamul kii fan laa koy xamee yow kii mooy Sira bi sama rakk ji Sira man Sira bu jël loolu mënta ne Sira léegi nii Sira mu ndaw mu fi nekkoon ci yow nii rek Sira mooy ñëw nii te nii nag waxuma laa nag tey mu mel ni meer nii tey moo nekk nii rek xam nga xale yi moom dañoo précoce Sira mii yéen a bokk benn baay ñoo bokk benn baay de مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق nii rek man de joom xam nga moom dafa maa tax fu ma dem rek mu dox moom nii rek man naa damay wax sama rak sama doom la moom fu naa Casamance la nekkoon waaw gis nga de ne dafa la nekkoon wala seen bind rek la jël seen bind rek la toog leen bu ñëwaat na ci yow toog leen waaw waaw toog leen yow moom meloo ni atta de meloo ni atta de atta la gën a rek la yow la fiw مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم